حمدي وشكري لمن كل بيسان لو ردا دون سوء جنين سلسان حمدي وشكري لمن كل بيسان لو ردا دون سوء جنين سلسان حمدي وشكري لمن كل بيسان لو ردا دون سوء جنين سلسان لا ثناء ولي وعلي بلا سمة مصادري من بني ديمان أنسان لله كل لدى أباء مكرمة من أتهلنا وفيه هاجم أنسان إن الذين إلى سزارت قصدوا زيارتي فارقوا دارين أوسان إن الذين إلى سزارت قصدوا زيارتي فارقوا دارين أوسان حمدي وشكري لمن كل بيسان لو ردا دون سوء جنين سلسان حمدي وشكري لمن كل بيسان لو ردا دون سوء جنين سلسان حمدي وشكري لمن كل بيسان لو ردا دون سوء جنين سلسان لا ثناء ولي وعلي بلا سمة مصادري من بني ديمان أنسان لله كل لدى أباء مكرمة من أتهلنا وفيه هاجم أنسان إن الذين إلى سزارت قصدوا زيارتي فارقوا دارين أوسان إن الذين إلى سزارت قصدوا زيارتي فارقوا دارين أوسان حمدي وشكري لمن كل بيسان لو ردا دون سوء جنين سلسان حمدي وشكري لمن كل بيسان لو ردا دون سوء جنين سلسان حمدي وشكري لمن كل بيسان لو ردا دون سوء جنين سلسان
من أتهلنا وفيه هاجم من زاد إن الذين إلى سزارت قصدوا زيارتي فارقوا دارين أوزاد إن الذين إلى سزارت قصدوا زيارتي فارقوا دارين أوزاد حمدي وشكري لمن كل ميزان لو ردا دون سوء جنين سلسان حمدي وشكري لمن كل ميزان لو ردا دون سوء جنين سلسان حمدي وشكري لمن كل ميزان لو ردا دون سوء جنين سلسان لا تنال ولي وعلي بلا سمة مساعدني من بني لله كل لدى أبائي مكرمة من أتهلنا وفيه هاجم من زاد وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين وعلى من اختفى آثاره واستنى بسنته إلى يوم الدين. mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar baax di jiital ci nuyoo ak ziar yi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala yàggal ko lool te yàgg di ànd ak wér. waaye di ko jaare ci jëwriñi Serigne Omar ji Serigne Malick mi nga xam ne moom la suñu borom teg ci boppu njabootu Serigne Omar Diop gépp te liggéey bii nga xam ne moom la njabootu Serigne Moustapha Diop di doon def te Serigne Aliou nekk ca bopp ba doon ko liggéeyale Serigne Omar laa doon ndigal ci Serigne Malick jox ko ndigal mu indi ko ci Cheikhuna Ahmadul Khadim Cheikh Mouhamadou Mountakha muy liggéey boo xam ne Serigne Moustapha Diop moo ko doon liggéey daan ko def ci njabootu Serigne Touba bi daan togg ay ndab di ko indi ki fi nekkal Serigne Touba waaye ba mu demee ba njabootu Serigne Cheikh Ngabou bi te Serigne Aliou nekk ca bopp ba doon jëwriñu Cheikh Mouhamadou Moustapha amaan ndigal ci Serigne Omar Serigne Malick ci taxawaat liggéey booba yeesalaat ko loolu moo indi ndabi tey yii moo tax Serigne Aliou ànd ak njabootu Serigne Omar Diop gépp ñëw fas yéene jébbale ndab yooyu ci ndigalu Serigne Malick mi fi nekkal Serigne Omar te moom Serigne Aliou mi fi nekkal Cheikh Mouhamadou Moustapha nekkal Serigne Cheikh Ngabou ànd ak njabootu Serigne Cheikh Ngabou bi njaboot Serigne Moustapha gépp ak njaboot Serigne Omar Diop gépp moo tax Serigne Aliou nee na mi ngi ciy sant yàlla bu baax a baax a baax waaye di ci sant Serigne Malick mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Omar di ko jaaree ci jëwriñam Serigne Cheikh Maguette Serigne Khalifa mi nga xam ne moo yor seen kàddu di seen ndaw ci lépp lu mën a xew ci kër gi Serigne Aliou nee na mi ngi jël kàddu gi ci ñooñu di sant njaboot Serigne Omar Diop gépp nga xam ne ndab yi ba mu ko yëkkatee Serigne bi jox ko ci ndigal moom njabootu Serigne Omar bi ñoo ko séq kut ci ne def na ci yéeneem def ci pas-pasam def ci alalam biir réew ak bitim réew ndax lépp mi ngi àndoon ak jëwrinam yi Serigne Abdou Khoudoss ak Serigne Moustapha mi nga xam ne ñoo nekkoon di coordonner liggéey bi te xamal nañ ko ne njaboot Serigne Omar Diop gépp tàbbal nañ ci seeni liggéey kon Serigne bi nee na foofu waaye mën a nekk te jëloon addiye jaarale ko ci kenn ci ñooñi ba mu agsi ci moom addiye di agsi na defal na la ko ci liggéey bi nee na mi ngi ñaan suñu borom def liggéey bi nangu ko
comme ni ko sëriñ bi ñaane ci barkeb Cheikhuna Ahmadou Khadim ñu fekke ko at yu bëree bëri lool te lépp ànd ak ngërëmal sëriñ bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu